salaamaaleykum dal leen a jàmm ci 2K Dakar tey dañoo ñëw pour dénoncer ñaari individu yu dugg ci benn kër pour sàcc benn moto vers les coups de 3 heures du matin ci benn kër gu nekk fële sa jàmmalaay ni ñu procédé nag xam nañ ko parce que caméra de surveillance yi filmé nañ lépp entre ba ñuy jël moto bi ak ba ñu génn ci bi te it image yi jël na seen kanam muy leer nañ lu gën a metti ci mbir bi mu di borom moto bi dafa ne moto bi bu bees tag la yàggul ba mu ko jëndee nañu dem seetaani image yi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen like vidéo bi ngeen partager ko au maximum de personnes pour que ñu jàpp ñiy def lii nii si soo mën a dem. comme ni ngeen ko gisee en image mbir bi nii la demee mbir mi nag métti na lool pour borom moto bi parce que nga jënd sa moto bu bees tak deful si yow ay mois ñu sàccee ko si anam bi métti na mais fii nag war liñ see mën a jàng premier jàngat bi mooy que moto bi waroon nañ ko chaîner au minimum pour que ñi def li nii mbir mi bañ a yomb si ñoom te it dañuy préconiser ñu am benn système d'alarme boo xamante dañ koy installer bu boobaa bi koo xamante ne dafa laal moto bi rek dina alerter ñi nekk foofu noonu pour que ñu mën a jug beneen système bi ñu mën a mettre en place moo ñu installer ay système de géolocalisation benn appareil bu ndaw la boo xamante ne danga koy làq si biir moto bi comme ça nit su ko jëlee en temps réel di nga xam fu mu nekk dinañu mën a permettre ñu mën a localiser moto bi jëmale ji nag borom moto bi def na plainte ñu ngi leen di ñaan encore une fois ngeen partager vidéo bi au maximum de personnes pour que ñi def lii ñu mën li teg loxo te it mu ngeen like vidéo bi sur ce ñu waxante ba beneen suñu beneen i jàngat sur 2K Dakar